sama gars yi dal leen nag jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen bëgg wan nan la ñuy def ba activer filtre site web. Filtre nag moom mooy lan, par exemple soo bañee sa ay doom di visiter yenn sites yi, xam nga am na site yoo xam ne baaxul ci xale, baaxul sax ci mag, voilà mooy yi nga xam ne daal bëggoo ñu dem fa, voilà boobaa lii nii ma lay won ni soo ko activer rek kenn duutu mën a dem ci site yooyu. Léegi nag nu ñu koy defee, léegi da ngay dem ci sa navigateur bi nga yor Chrome wala nga def 192.168.1.1 voilà. léegi fii da ngay dem ci lii bi foofu noonu. léegi mot de passe bi nag mu ngi ci benn étiquette bi ñu leen jox ak mot bi ñooy ànd. fekkee mosoo leen ko changer rek foofu ngeen bës, waaw moom ngeen dugal fii. léegi man nag mos naa ko changer, ma def léegi ok enregistré naa ko fii. mu laajte ma ndax damaa bëgg a changer mot de passe, bëgguma, voilà. léegi damay dem réglage, léegi su ma demee réglage ma dem sécurité, su ma demee sécurité da nga gis filtre des URL, foofu laay bës. léegi fii nii nag xam nga dañ ko désactiver, da ngeen koy activer liste noire. léegi yi ngay dugal fii yëpp benn du ci amati accès internet, voilà. comme ça tey sama ñëw ma def appliquer, su ma defee appliquer xam nga affaire bi am na lu affiché waat suuf, damay bës ci plus bi. léegi fii nag nga def URL bi nga xam ne mu nga bëgg a bloquer, par exemple fekkee Facebook la nga def Facebook, voilà point com, excusez-moi, voilà .com, voilà. léegi nag su boobaay Facebook xale du ñu fi mën a duggati, voilà. même su tenté day tenté ba bëgg de, waaye tant que mu ngi connecté sa wifi bi rek moom duutu mën a connecté, du mën a connecté ci Facebook, voilà. nii na ngay def pour bloquer site yi ngeen bëgg yëpp, site yi nga xam ne voilà mënuñu ko tudd ci chaîne YouTube, voilà. mais man nii daal la ngeen def pour mën a lay yëpp. ok jërëjëf, maa ngi leen ni yemale fi vidéo, fekkee vidéo bi neex na la maa ngi ñaan ngeen partage, jërëjëf.